لله واحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد البشر نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين. نجي sant sunu borom subhanahu wa ta'ala ci xéewalam yi li nga xam ne ñun ñëpp lott nañ ci xam ko comme ni ñu lotte ci sant ko la nusni alayhi wa huwa kama asna ala nafsi mu koy ñaan mu sotti waa bi xéewal ci sang ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam ak waa këram ak njabootam ak képp ku topp seen njub ba keroog pencum yàlla. ñu ngi fàttaliwaat sunu bopp di leen fàttali ragal yàlla ci def lim nu digal te defe ko nim nu ko digalee waaye bàyyi lim nu tere te bàyyee ko nim nu ko teree. ginnaaw loolu nu ngi dénkaat sunu bopp di leen dénk fàttali ko sunu mbokk yële nekk ca Filastin umaati masjidil aqsa ñi nga xam ni al udwaan sahyuni te mooy noonu yi ngi xam ne ñoo leen fekk ci seenu dëkk jóge fu kenn xamut dajaloo fa nangu seen suuf di rey seenu njaboot guddi ak bëccëg àdduna bi ni ci jàll ndax ña ko def duñu ay jullit bay na maa tey bu benn jullit bi gën a tuuti jógoon rey ginaar ñépp dina jóg nii ab terroriste moo jóg rey ginaar koo xam ne defu ko dara. loolu li noonu la àdduna di doxe wallahu musta'an waaye jullit bi nag moom sañ na di yëkkati ay loxoom di ñaan borom bi nga xam ne dara tëw ko mu teggi loxoom tooñkat yooyu te toroxal leen te delloo leen fañ jóge woon du ñàkk insha Allah dana ci ñëwaat geneen yoon. mbokk jullit yi nu ngi fàttaliwaat suñu bopp di leen fàttali loo xam ne lu tasaaroo la ci sunu société bii ñuy dund di feebar boo xam ni bu ës la bu naqaree fajtal la rawatina nag soo demee ba sax ay reen feebar la boo xam ni dafay menacer li nga xam ni moo di dundiinu nit ñi ak seenu ànd ak seenu bokk. àdduna bi soo ko jëlee ni mu tëddee képp ko yor bakken di fi dund rek ci àdduna nga bokk am nga fi cër ndax yàlla mi bind àdduna moo la fi wàcc kenn amul àq ci dox ni faw nga génn ci àdduna boobu rawatina nag suñu demee ba nga bokk ak koo kii am réew xam ne fi la juddoo ay maamam fi la juddoo même bu fi ay maamu juddoowul sax te mu juddoo ci réew ma rek am na fa àq même bu fa juddoowul sax te doon fa gan boo xam ne yoon wu jaar yoon bu légal la jaar bu dugg ca réew ma rek réew moom amel na ko àq sàmm ay gëm-gëmam sàmm ay pas-pasam kenn bañ a jóg dal ci kawam. waaye feebar bii nga xam ne nag moo tàmbali di law su lawee ba tasaaroo day loolu lépp day màgg te loolu mooy tasaare ay xibaar yu wérul arab di ko wax ash-shaa'i'aat tubaab di ko wax rumeur te mooy nettali ay xew-xew yoo xam ni amut wala bu amee it amewut yow ni nga ko waxee ak wax yoo xam ni jëmut fenn ak xibaar yoo xam ni boo ko toppee ba ca geen ba day mujjut tàbbi géej loolu bari la ci réew mi xam ni sooy xool nit ñi nga xam ni ñoo bëgg a dund ci loolu bis bu nekk dañuy yokk rawatina nag ba lii nga xam ni mooy réseaux sociaux yi bi mu tàmbalee xam ne képp ko yor ab téléphone ku nekk yor nga ab rajo yorub télé daal di soppi sa bopp ab journaliste boo xam ni da ngay joxe xibaar da nga koy tasaare it loolu gën naa yaatal mbir yi waaye rawatina it ba mu doonee dundukaay yi
nga xam ni nit ñi gis la di la may ay j'aime wala di la may ay vie di la seetaan ak di seetaan say wax kooku léegi alal la joo xam ni da koy indil jëmm jooji. loolu gënati naa yokk mbir yi bi maanaam gënati naa yokk ci xar mi kawar ndax lépp lu di ak yàqute soo ca alal raxul rek dana neex a fajtal waaye nag bu ñu demee ba alal dugg ca rek dana naqaree fajtal lool. te am na ñoo xam ne ñoom tànn nañu xas seen bopp ayibal ko ba àgg ci seeni waajuri bopp ñoom bu fekkee ne loolu dina leen may ay vie nit ñi di leen seetaan wala di leen may ay laayek. am na ñoo xam ne saag jaral na leen ñu tibb aw saaga fu mu gën a bone gën a ñaaw ñu di ko wax publiquement nit ñi di leen seetaan su fekkente ne loolu dina leen may ay vie yu la nit ñi di toppee ak di leen ko seetaan yi. am na ci ñoo xam ne jaral na leen ñu dugg ci vie privée doomu aadama yi seet fa la nga xam ne nit daaw ko wax ci ëtt ñu indi ko ci pénc mi ni ko fàng su fekkente ni loolu dina leen may ay vie nit ñi di leen seetaan am lu YouTube di coppati di leen ko jox muy alal. suñ demee ba mbir yi àgg foofu nag mbir mi day gën a critique day gën a doy waar day gën a naqaree fajtal loolu nag muy jur ay mbir yu baree bari yoo xam ni ak yàqute la ndax léeg-léeg ci ñoom du ñëpp suñu fekkoon nga waxtaan sa waxtaanu diine ba àgg lañ cay seet mooy la gën a attirant lay gën a xam ne bu ko nit ñi xoolee rek moom la ñuy seetaan bi daal di ko ñu ne coppet dagg ko wutal ko titre bu mag nag nit ñi ne ah dégg nga la di waxa daal di koy tasaare mu mën a jur fitna joo xam ne kenn du xam fa mu yem te boo seetaanu intégralité wax ja da nga xam ne wax ja am na fa mu tàmbalee am na fa mu daanoo bu boobaa dana la jox beneen sens bu bokkul ak bi nga ko déggee waaye ñi koy def ñoom loolu lañ ci jublu mooy seen chaîne ñoom la ñuy xitma chaîne bi ñu yor moom la ñuy gën di bàyyi xel ci li ñuy tasaare wallahu almustaan. mbokk julli di sunu borom dafa am lu mu digal noonu ay jullit te mooy soo déggateeb xibaar bala nga caa am benn taxawaay gëstul xibaar boobee ba mu wér ci wàllu gépp. yàlla wax ni yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm su leen ab xibaar dikkalatee information na ngeen ko gëstu ba xam source ba xam fa mu jógee xam contexte bi ko nit ki waxee parce que tamit wax nga génne ko ci contexte am rek mën na laa jox beneen sens mais kii bi muy wax ban contexte la doon waxee lu am solo la mais la plupart ñi nga xam ne ñooy tasaaraloo dañuy génn wax ci contexte bi ñu ko waxee yóbbu ko ci beneen contexte parce que ñoom li ñu bëgg rek mooy ay vie ak ay followers bu dee noonu lañ koy waxee. yàlla neen bu ngeen deful loolu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma faaltum nadimin maanaam di ngeen tooñ ay nit te fekk na ci erreur ngeen ko teg su ngeen noppee nag di rëccu te fekk rëccu day fekk jëf wees. bari na loo jël nit ay taxawaay yoo jël ci nit wax ko ci moom ba léeg-léeg sax nga def ko soo noppee da nga delluwaat ginnaaw xam ne da ngaa nekkoon ci erreur loolu ko teg parce que da ngaa waroon a gëstu ba xam lii ñuy wax nu mu demee loolu la ñu yàlla di bañal. bokk jullit yi suñu bëggee xam danger bi am ci tasaare ay rumeur di ko tas xam ni yàkkamti ngaa gis benn extrait bu ñu dagg buy tàngal buy jaxase buy rëbëje ba nga partagé ko sans autant que yow sax nga xalaat dëgg-dëgg lii ngay partagé ban impact lay am lii ngay partagé lan la mën a jur mais ginnaaw tàng na rek partagé wallahu musta'an. moo ko julli dafa amoon lu xew loo xam ne yàlla daf ñu cee jàngaloon nu jàppoon ne ab bind la boo xam ne suñ ca jógee erreur boobu duñu ci tàbbati parce que tamit loolu la erreur di jariñ nit njuumte li muy jariñ nit mooy la nga defoon nga bañ koo defaat mais bu fekkee da nga dugg ci benn erreur ñëwaat même erreur boobu nga jaaraat ci kooku yow li ñuy wax xel nekkatul ci yow. erreur bi nga xam ne jullit ñenn ñi dañ ko defoon mooy xaadisatul ifk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir këram
ci soxnaam ay nit toog ba mu neex leen rek ñu ràbbal ko aw duur woo xam ne wu rëy rëy la gàkkal derub kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. li gën a doy waar mooy yàlla téye wax yoon alquran wàccul dara wàccul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci njàqare loo xam ni njàqare féetewu ko kaw. ndax lu tax yàlla noppi ci lii te lu musaa na ñëw moom mooy ñëw ni ko defal lii bàyyil lii ba pare it ci waa këram gi nga xam ne moom la ñu teg tuuma yi xamul ci ñoom lu dul lu baax yonte bi ku nekk moo wala di la laaj. wa aliyun ibn abi talibin ni ko loo xam ci Aïcha mi ak li ñuy wax ci moom Ali ni ko man daal li ma xam mooy kilifa gu toll yow kenn du ko këll-këllee kenn du ko fawee. Aïcha jigéen la dong ci jigéen ñi wàcc ko mu dem kër baayam te nga takk keneen loolu mooy gisub Ali. Usaama ibn Zayd yonte bi woo ko ne ko Usaama loo xam ci Aïcha mun ko xawma ci moom lu baax. bon bi nekkoon ci kër ga di Barira yonte bi woo ko ne ko Barira loo xam ci Aïcha mun ko xanaa muy gone goo xam ne xamul dara soo réeree dem tëddi. ànd ak ni loolu perturbé na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu xëy ni Aïcha demal seen kër nga toog fa te déglu ma. ak nite jàpp ko nite goo xam ne yonente bi daana dugg ba kër baayam di Aboubacar suy laajte sax du jaar ci turam danaa ana seen kooka nu mu def ndax du rol wu mag wi ñu teg ci kaw. ba yàlla nag wàcce ay aayaat di fukki aayaat juróom-ñett yoo xam ne dañ koy jàng ba keroog yawmal qiyaamati. yàlla ne inna alladina ña nga xam ne jaa'u bil ifki ñoo indi duur wi usbatun minkum ab pàcc bu ndaw lañ ci yéen. te loolu mooy mus di am pëcc xoo boo gis ci pénc mi kuréel bu tuuti ñooy déclenché loolu. yàlla xam lan mooy seen objectif parce que tamit réew mi dafa jafe dafa metti liggéey amu fi association yi kenn xamul noonu ñetti nit ñu nekk dajaloo def association sàmm li association sàmm nangam te it fokk na ñuy dund ñoom lu ñuy dundalee seen association yi mooy di wër ci biir internet bi ak di jeex chaque jour ñu ngi wër di gis di xool lu ñu mën a exploiter pour ñu xam ni ñoom ñu ngi exister loolu mooy di am mbir mu tuuti moo xam ne ni da nga ko doon seetaan rek wala nga déglu ko rek jàll bàyyi mu jàll non mais ñoom yor nañ mbooloo moo xam ne faaw ñu activer ko foog muy dox yooyu la ñuy jël di ko rëyal ba mujj doon daay goo xam ni ñoom ñi ko doon taal sax bu danañ dem ba sawar wi laal leen yàlla leen laa tahsabuhu sharran lakum bal huwa xayrun lakum ni yonte bi bul jàpp nag loolu ñuy def da leen di lor waaye da leen di jariñ ndax natt boo gis ci gor natt boo gis ci jullit kerkeraan la comme ni ko sëriñ Moussa Ka waxe kerkeraan yi wala nattoo di kerkeraanul awliyaa yi ku weddi laajal xayrul anbiyaa yi yonent bu nekk wala nit ku baax ku nekk yàlla mu ngi jël kerkeraan te mooy ab esel def ko am nattu nga di ci yéege jëm ci sa kam borom mu ni li kulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm ku ci nekk ca ñoom nag la nga def yàlla dana la ko bindal waaye nag wallazi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun adhim am na nag koo xam ne ma yoroon drapeau bi flambeau bi mooy kan Abdullah ibn Ubay ibn Salul rasul munafiqin dëkk boo gis am na ci koo xamante ni nit ña nekk ci jàmm neexu ko déclencheur lay xaal rek ba mu tàkk rek mu nekk jël flambeau bi nekk ci kanam waaw loolu war naa mën a nekk ni ngeen ci teey ginnaaw yoo xamoo ci dara loolu war a mën a nekk la nit képp la mën na koo def ay morom a ko def di taal yàlla nee na kooka moom waajal naa ko lu gën a metti li ma waajal ñi ci des yàlla dañu yar mooy lawlaa is sami'tumuuhu dhanna al-mu'minuuna wal-mu'minaatu bi anfusihim xayra nee na aka neexoon ba ngeen ko déggee ngeen njort ci seen bopp la yàlla wax aw yiw wa qaalu haadha ifkun mubiin jullit li ko war a mooy saa yi su déggee ci mbokkum jullitam lu dut noona lam njëkk a war a wax mooy du dëgg c'est parce que man du ma ko def te man gënuma diw ginnaaw man du ma ko def rek moom du ko def loolu mooy war a njëkk a doon sa taxawaay lawlaa jaa'u alayhi bi arba'ati shuhadaa fa in lam ya'tu bi shuhadaa fa ulaa'ika 'inda Allahi hum kaathibuun beneen yar bi mooy ki indi ay xibaar yu wérut soo ko munte weddi li nga ko war nga koo laaj ay tegtal ay firnde mu firndeel la lii mu wax mais soo ko nee li nga wax foo ko teg source bi fan la day daal di tox parce que da koo dégg rek noonu ca rajo kankan yi rajo kankan
yàlla ne ñooñu ñooy narkat yi dëgg-dëgg. yàlla ne walawlaa fadlullahi aleykum wa rahmatuhu fi dunya wal axira la massakum fi ma afadtum fiihi adabun azim. bu du woon ak yërmande yàlla ci yéen mbugal mu tar dina dal ci seen kaw fii ci àdduna ak àllaaxira ndax ki ñu dal ci kawam du ko daw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen dugg ci biir këram biir njabootam jël tuuma ju mën ju toll noonu teg ko ci kawam. yàlla nee na id talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluuna bi afwahikum maa laysa lakum bihi ilm maa laysa lakum bihi ilmun wa taxsabuunahu hayyinan wa huwa inda allahi azim. yàlla ni yéen a ngi jël wax ju toll noonu di ko waxante di ko jokk jolante xam ni foo dégg loolu rek da ngay daal di partagé talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluuna bi afwahikum di partagé naan partagé leen ko like leen vidéo bi partagé leen ko na yaatu te yow ak njàppam képp ngay wax. ay 3000 4000 6000 10 000 personnes di seetaan koo xam ni ba mu tàmbalee ba fa mu yem ay saaga lay def. tafaahatul aqliyaani nit ku dem ba nooyam naïvetéem àgg foofu ba pare mun naa la partagé ngay partagé mun naa la laayigal ngay laayig. yàlla ne wa taxsabuunahu hayyinan wa huwa inda allahi azim te ne lu tuuti ngeen ko jàppe mais fa yàlla lu rëy la. walaw laa is sami'tumuuhu qultum maa yakuunu lanaa an natakallama bi haadaa subhaanaka haadaa buhtaanun aziim. yàlla ne li leen waroon mooy bi ngeen ko déggee nga ne lii de ëpp naa wax lii de kenn du ko dégg ci sama làmmiñ ndax lii du dëgg lii ëpp naa wax ci mpénc mais loo jàpp ni ëpp naa wax ci mpénc moom la ñuy fawee léegi. ay dëkk boo xamee ci histoire lu gën a tuuti loolu raafal na dëkk yooyu moom la ñuy jël di ko fawee lu jëm ci wàllu diine lu jëm ci wàllu aw askan lu jëm ci wàllu bot di konti ci wàllu xeet xam ne yu sensible la yoo xam ne ay réew tàkk nañ ba jeex tàkk ci foofu la jaar ay nit moom lañ jël di ko fawee di ko partagé jël sawara di ko fawee subhanallah. yàlla moo tax nee nañ li ngeen waroon mooy lii de day su ko dégg ci sama làmmiñ ya'izukum allahu an ta'udu li mislihi abadan in kuntum mu'minin yàlla ngi leen di waar ni bu leen dellooti ci mel nii bu dee gëm ngeen yàlla. wa yubayyinu allahu lakum al ayati wallahu alimun hakim yàlla nee na li ngeen war a xam lépp leeralal naa leen ko waaye yàlla teg ca nag ñi nga xam ne moom dañuy féetéer la moom inna alladhina yuhibbuna an tashia al fahishatu fi alladhina amanu am na ñoo xam ne aw ay képp lu ñu bëgg muy tàkk ci pénc bi comme niñ ko faral di wax am na ñoo xam ne bu aw ay amul duñu dund bu conflit amul duñu dund bu coow amul duñu dund ñoom yooyu lañu tànn dañuy xëy yàlla xam na ne di jeexaat ci internet bi di gis ko saaga wala ko xaste wala ko dal ci seen kaw sax leen di neex bari na ko jóg na dañuy défendre mag ñeeg dañuy défendre liggéeyu mag ñi suñu gisee ko saaga kon ñu dafa saaga mag ñi dañuy bëgg kontaan ndax loolu moo leen di alimenté daal di gaaw tasaare gis ngeen lii leen doon waxe ngi nii xam ne bu ñu xëyee jeex ba sonn gisuñu ko saaga mag ñi dañuy mer lool ne war noonu am tey ko saaga mag ñi ba nu mën ko wan nit ñi sëriñ bi ñu mel noonu yuhibbuna an tashia al fahishatu fi alladhina amanu liñ bëgg mooy lu ñaaw di tasaaroo bis bu ne ñuy dëgtal nit ñi lu bon te borom xam-xam yi bu njëkk dañoo naan amitul baatila bi tarkihi nee na lu ñaaw moom li koy gën a rey mooy bàyyi mu sedd rek waaw parce que ki la jot li aw saaga kooku moo la saaga ku fekk sa kilifa mu toog ci këram demut dikkul nga ne ko diw de saaga na la diw saaga wala yow yaa ko saaga ndax saaga woo boo ko bàyyi woon fa mu nekk moom du ko yëg kon ku jot li sa kilifa saaga rek yow yaa ko saaga mën naa am nag yaa xam loo ci jublu ak njàmbaar nga ci jublu wane ko maa ngi ci terrain kat nu ngi liggéey li ngeen no santoon ñu ngi ci bu fekkee am na lu ñu joxe ñu séddale ci loolu tuuti na trop ci jubluwaayu doomu aadama ci bu xamee fitna lu mu nar a indi ci am réew yàlla ne nag lahum adabun alimun fi dunia wal axira mbugal mu tara ngi leen di xaar fii ci àdduna ak àllaaxira wallahu yaalamu wa antum la taalamuun te femm gi leen di yàlla di femm yàlla dafa xam lu ngeen xamut wala laa fadlullahi aleykum wa rahmatuhu wa anna allaha raufur rahim yàlla ne sama yërmande képp a tax ngeen nekk ci jàmm mbokk jullit yi bokk na ci liy indi loolu mooy nit ku ngëm-ngëmam faible maanaam toxal lu wérul ngir yaa xam loo jublu ngëm-ngëm bu faible moo koy indil doomu aadama waaye doomu aadama bu ko wóoroon ni lii muy wax yàllaa nga koy xool te dina ko ci xisaab balaa jël naan diw nee na wala nangam nee na dana ko xalaat junni yoon bala ma ko wax bi ci des mooy réer a dëgg-dëgg responsabilité bi nekk ci aw làmmiñ ak kaddu wax yaa ko moom fekk génnul ci sa làmmiñ mais boo xasee génn ci saw làmmiñ moomatoo ci dara naaw na
te daale boo xam ne bu xasee tàkk man ngaa xam kañ lay tàkk waaye doo xam kañ lay fay. man ngaa xam kan lay taal waaye man ngaa xam fan lay tàmbale waaye doo xam fan lay yem. bokk julli di bokk na ci danger boobu mooy fekk rek ay nit ñu nekk ci jàmm nga ne faw nga taqal leen. ramyul abriya bi tuhamil kaadiba diw moom neexuma moom fokk mu taq xam ni noppi taxatu la mucc jàpp sa njàmbur taxatu la mucc jam ci sa bopp taxatu la mucc soo bëriwul sax ñuy bëri danañ bëri ci àll ba ñëw fekk la fi nga doon ñu daal sa kaw loolu ak tooñ la sëriñ bi bokk na ci looy mooy xubbu sarsaral wal jila bëgg bari wax ak bëgg discussion li la nga seetaan ci internet yi wala ci plateau télévisé yi sax ay thèmes yoo xam ne ñu koy waxtaane amalul réew mi benn njariñ ñu cay nekk di jàpp di bàyyi ba mën a yàq loo xam ne kenn du ko defar te boo xooloon buñ paree woon ba dëppoo ci loolu sax lu mu ñuy indil ci njariñ amul benn njariñ bu ñu indil mais bëgg wax ak bëgg feeñ ndax dafa am ñoo xam ni balaa uhum fi lisaanihim seenu nattu yàlla ko def seenu làmmeñ du ñu selawlu du ñu noppi lu ñu dégg ñoo cay njëkk a wax picc mu naaw ñu wax ko weñ mu naaw ñu wax ko mënuñoo noppi ko nattu yàlla la koo xam ne bis bu nekk balaa uhum fi lisaanihi xam ne ñooñu damay faral di wax ni yàlla sax bu tukkaloon jamono bañ def fi ñoom képp dinañ ñaan yàlla xaaj seen jëmm ji ngir benn xaaj bi di wax ak bi ci des mënuñoo noppi duñ selawlu loolu nattub yàlla la ko yàlla nattoon nag war ngaa ñaan mu saafara ko bi ci des mooy yàkkamtee taal ay xibaar ak maa ko njëkk a wax li ci des mooy almuhaafada ala almasalih shaxsiya moom laa wax léegi mooy interpersonnel bi nga xam ne am nga ko ci boo njëkkee wax nangam wala boo porté combat nangam jàpp nga ne bu dee dañuy fal mën nañ laa fal bu dee lu ñuy joxe mën nga caa jot saw tur mën nañ nekk di figuré wu bis bu nekk ci internet bi wala ci li nit ñi di dégg wala ñu di ko xool loolu jaral na la yow même bu dee li ngay wax xam nga ni lu dëgg sax nga tasaare ko xubbu zuhur bëgg a feeñ fitna la bëgg pes bëgg feeñ bis bu nekk rek yaa nga ca kanam diwa ko njëkk a wax diw nangam ngay xuutari jàpp ne lu am njëriñ ngay def fekk ne yaa ngi taal sa bopp sondeel la bi ci des mooy alxiqdu wal xasad wa tabaaxu iñaane nit soxore ko jàpp ne lii mu am waru ko am tur wii mu am yeyoowu ko yooyu yépp dana tax nit di jóg ngir di jajax ay doomi aadama ci kaw doomu aadama ngir ñu daal di koy suul aw turam na daal di suulu bi ci des mooy am jot dina waral loolu nit ñi xëy liggéey nga xëy yaa xam looy def di taxawal boo gisee problème yi am yépp ci penc bi ñu koy def mooy ñoo xam ne boo leen laajoon lu ngeen di xëyee amuñu ko dañuy xëy rek léeg-léeg ñu sol seen i yére léeg-léeg ñu sol seen i dara wala seen i costume di dugg rek ci bureau yeeg kër kilifa yi di taxawaalu rek foo leen fekk ci kër kilifa yi ñooy lambar ñooñu ñooy jël xibaar yi ñoo koy tasaare waaye ki nga xam ne ab liggéeyam mayu ko lu tolloog 30 minutes yoo xam ne daf koy tëdd di ko noppaloo am na geneen jot bu dul di jëli xibaar di tasaare ba ca des mooy bëgg rek nit ñi nekk ci fitna xam ni bëggul nit ñi nekk ci jàmm bokk jullit yi bokk na ci loolu li muy indi mooy day fexe ba kenn dootu xamante dëgg fi mu toll nii rumeur àgg na foo xam ni loo déggati dootoo ko gëm tax lu ne man nit ñaa ngi koy wax dina dem ba kenn dootul wóolu kenn diwa ko wax sax lu tax nga wóolu ko bokk na ci li muy indi mooy nit ñi chaque jour ci fér-fér la ñu nekk ndax leen nga dégg discours boo xam ne ku ko wax bu paree da nga naan kon moom réew mi fi ne tàkk na te loolu warut a mën a demee noonu nit ñi war nañoo mën a dund nekk ci jàmm ak salaam bi ci des mooy ishaatul munkaraat wal fawaahish tasaare lu ñaaw ab saagante xuloo ku ne daggal sa morom lépp fa mu gën a bone fa mu gën a ñaawee ku nekk jàpp ni sa kilifa morom soo waxee ci moom mu mer nga tànn kilifa gën a fonk wax ca moom loo xam ne weñ wa ca dal dee xam ni moom defu la dara kilifa googu wax dëgg yàlla xamu la sax tooñu la it waaye kii nga jotal daal jàpp nga ni pour nga merloo ko da ngay tànn kilifa wax ko lu ñaaw loolu lu bon la lu ñaaw la lees war a garit luy te it mooy ci lii lay indi bi ci des mooy tàqale nit ñi nag def leen ay kuréel ñuy jàmmarloo kuy xool ci évaluation yi nga xamante ni mbir mi mu ngi koy màgg Sénégal léegi daanaka koo xool am na fu mu far nun bu fekkee politique bi dafa ñëw tàqale ñu xam ni kër goo dugg kee nga farfee te fas yéene wu ñoo nekk ci jàmm mën nañoo jàkkaarloo di xeex politique yóbbu nañu foofu ndax ñu doon xeex ci réew mi ñëpp kenn du ci ab étranger ay sénégalais képp doon xeex te booy xool la ci ëpp politique la waaw bu ñu demee ba diine wàll si ci nag day gën a garaaw
te waa diina kat bis bu nekk noonu naa ñu ñuy àtt ci loo xam ne du lislaam ñu ñuy àtt ci loo xam ne du diina bu ñu ne woon waa diina jël leen nag pouvoir baa ngi noonu ñaari kuréel yi diine yi fi nekk benn bi nekk pouvoir bi ci des nekk opposition dinañ gis lu gën a pire lii ñu gis ci politiciens yi ñoo xam ne jotu yoru amaguñ benn pouvoir te ku ci nekk yaa ngi jàpp ni sa morom bu ñu la ko tëral nga rendi ko waaw bu ñu demoon ba jox la armée jox la police jox la gendarmerie sa adversaire yooyu nooy jëflante ak ñoom ñu gën a pire ni politiciens yi def seen adversaire ngay def kon jullit ñi ci bopp war nañu gën a nekkaat ay nit dellu si seeni xel bi ci des mooy liñ fi tabax yépp loolu da ko yàq ndax lu mu bon bon donne nañ sunuy maam réew moo xam ne mu dal la réew moo xam ne mu ak mbokk ko lal réew moo xam ne am nañu tolérance danañ nangu nit wax ay xalaatam ci biir réew mi ñu gis ni ku gis ab xalaatam la di ko wax gëm ko sax ci wàllu diine islam bi dugg fii tarixa amu fi dañoo toog ba jàkkaar tariqa bi fi njëkk a dugg mooy tariqatul xaadiriya mooy fi njëkk a dugg ñu fi fekkoon accepté leen ko ñu ni tuuti tariqa tijaaniya dugg fi fekk fi ay xaadir ni tuuti tariqatul muridiyya dugg fi ba tariqa yi fi dugg yépp mosul leen dégg ñu ne benn tariqa jóg na ni beneen bi doo fi dugg am bustan mais léegi nag bu ñu demee ba ñooñu nga xam ne ñoom seeni maama leen jur ci loolu ñu taxaw nag di keneen leneen di fi am dañ leen di génne dëkk bi dañ leen di ray dañ leen di dangam loolu mu te sotti ala kulli xaal problème képp lay jur te li ñu doon ne woon suñu maam ci wàllu tolérance ak ku nekk gëm la nga gëm nekk ca di ko doxal loolu la ñuy daal di xëy maakul lépp mbokk jullit li la gën a garaaw sax mooy mbokkoo gi ñu yàlla boole xam ne coow li bari bari yàlla boo faatoo du la laaj loo doon lu mu lay laaj mooy ndax jullit nga wala tamutunna illa wa antum muslimun adresse boobu képp la la yàlla di laaj loolu dañuy dem ba dañ koy daal di yàq da ngay daal di jàpp ni kii du jullit kële jàpp ni kii bu baaxut la su ko defee ku ne gàddu sa maanaam ngànnaay jëm ci sa morom ndax wax ju te noppi ci jëf lay teg ci jëf moo ci topp yàlla ci yàlla musal mbokk jullit yi bokk na ci li ñuy xeexee rumeur mooy li nu yàlla jàngal fa ida jaahum amru min al amni aw al xawfi azaau bihi walaw radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la alimahu alladina yastanbitunahu minhum walaw laa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattabaatum sheytaan illa qalila nee na bu mbir ñëwatee rawatina jëm ci yu mel noonu xam ne deret mën na cee tuuru ak mbokk mën na cee yàqoo nee na bu dee yontu bee nga fi ni ngeen dem ngeen gaaral ko solution yëpp leen cee jox mooy yëggal ni su fi yontu bi nekkul seeni kilifaa ngi fi parce que am réew mënut ñàkk ay kilifa kilifa yi àdduna ak kilifa yi diine loolu réew mu ko amul musiba la na ko kilifa ya mat rek kilifa yi àdduna yi nañ mat ay kilifa wuuf njaboot goo xamante ne da leen di wóor nit ña baax ca ñoom ak ña bon ak ñay def lu baax ak ñay def lu bon ñëpp ñoo leen bokk yilif ku nekk lu jëflante ak yow la nga yeyoo waaye mënut a ñàkk kilifa yi diine nag waaye na nga ko mat rek jiiteel nit ñi ci diine di leen wan yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen yar ñooña bu dee ñu ngi fi nañ leen jël mbir yi teg ko ci seen loxo la chaque année ña xamul buñ noppi woon rek coow la dana wàññi ko lool bokk jullit yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci bàkkaar bu mat sëkk ñeel nit mooy lu mu dégg wax ko kafa bil mar'i isman an yuhaddisa bi kulli ma sami'a doy na ci nit bàkkaar loo dégg wax ko yàlla li tax mu defal la ñaari nopp defal la wenn làmmeñ ngir ngay dégg lu ëpp li ngay wax waaye ñu bari fi ndool dañuy wax lu ëpp li ñuy dégg da ngay wax bala nga dégg lépp jeex nga continuer di wax loo déggul fenn xam ne bu ñu la laaj waaye lii ko wax da nga naan loolu boo ko doon xalaat jàpp na noonu la war a mën a demee wallahu almustaan bokk na ci mooy nit ki def ndànk ak teey ci tasaare ay xibaar bala ngaa laayeg donc laayeg war ngaa xam muxtawa bi continuité bi nga xamante ne moo nekk ci li ngay déglu lu am njariñ la parce que loolu dafay impacté ci vidéo bi day tax bu dee YouTube la mu koy gën di partagé bu dee Facebook lay tax mu gën di partagé parce que sa like boobu nga ci teg kon bala ngaa may vidéo boobu muy propagé wu war ngaa xool déglu ba xam lii lu am njariñ la wala déet nga doog caa teg sax ab like bu dee da nga koy def waxuma laa nag di commentaire moom bi des mooy nga rafet njortu ci nit ñi nga xam ne xamoo ci ñoom lu dul lu baax nit koo xam ne xamoo ci moom lu dul lu baax waaye rafetal njortu ci moom te bañ a sikki sàkk ci moom buñ ñëwee nekk la ne diw wax nangam nga ne xanaa du diw ma ma xamoon de diw moom de mosuma xam ci lu mel noonu li gën a mën a damm tànki am nettalikat loolu ci la bokk soo waxee ba àggal nga ne ko xanaa du diw mi ma xam ah kon xanaa ginnaaw bi la fi soppi waaye diw de métti woon noonu de
kabaj lay daal di def te yow moom dootu la indil xibaar. bi ci des mbokk jullit yi mooy delloo mbir yi ci ñi nga xam ni ñoom lañu dénk, parce que réew mi am réew la dafa am lu ko tënk loo xam ne du ay caaxaan du fo tabaxuñ ko tey tabaxuñ ko dem du ñu jekki-jekki rek ñu xëy daal di pëccëxoo ku ne jaar fenn ñu bëgg koo séddoo ko ne jël aw ŋaal munta nekk. kon lu nekk su fekkente ne am na loola ca naqari waaye jaaral ci yoon bu dee dañ laa tooñ am na ay barab yu ñu teg yoo xam ne ku ñu tooñ fa ngay dem nga wax sa tooñ, waaye nag gàddu aw yet fekk nit di dóor moom ku ko tàmbali it mën nga koo tàmbali waaye du jeex. gis ngeen Gaza gee Filastin maanaam fa ñuy tudde Gaza xaw am nëb dong la ci Israël te Israël réew yi gën a am doole ci wàllu matériel ci la bokk, waaye 1948 ba léegi juróom-ñaar fukki at yi topp ñu ngi xeex ak ñoom te mënaluñu leen dara. not ci boppam la yàlla mayut nit mu mën a xëy écrasé aw nit jële leen fi mënta nekk. ab xeex bu yàgg képp nga nar a sos boo xamante ni day mujj ka ko doon sax du xam moom lan moo waral xeex bi, waaye sama maam lañ doon xeex rek ci lay xeex moom. ba tax na loolu moom bay boo ñu teg ko ci suuf dañ leen di dóor ak dañ leen fi jëlee dañuy dal ci seen kaw ak loolu bu ñu ko tàmbalee du am fu mu yem. réew mi ay loi ñoo ko tër ku ñu tooñ ku nekk am nga droit nga dem ci yoon. soo la yoon joxee dëgg nga xam ne am nga dëgg, bu la yoon xañee nga xam ne yoon moo la xañ, waaye fajal sa bopp moom problème rek lay jur. mbokk juri lii buñ la joxatee xibaar lu mu gën a nii war ngaa xool source bi kan moo ko wax, ndax bu ñu leen diw a ko wax rek bay ba nga tourner page ba te xam ne diw moom ay waxam jërul dóor sa doom jërul yàq waxtu. waaye nag bu dee lépp lu ñu jël nga lépp loo jël consommé ko loolu sax baaxul ci wér-gu-yaram. loo gis lekk ci feebar nga jëm, mais feebaru bu yaram boobu li muy garaaw am na lu ko gën a garaaw te mooy loo gis gëm, loo dégg gëm. nit ku koy def di nga mujj sa xol sam xel dina yàqu, waaye nit balaa jël dara di ko consommé moo xam lu muy lekk la wala lu muy gëm la war naa gëstu source ba xam wér na wala wér. ba ci des mbokk jullit yi mooy nga xalaat ci li ñuy wax danger bi mu am. yàlla moo ko wax iz talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluuna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. maanaam lii ñuy wax gravité bi fan la àgg nga natt ko ba pare nga natt gravité bi lii nga nar a nettali wala lii nga nar a jóg di ko porté fan la nar a àgg bu fekkente ni li nga ci bëgg am na. ndax nit jëg na porté benn xeex boo xam ne day mujj xam ni nekkate li mu yanu attunu te fekk na ba tasaaroo na ba noppi nag. loolu yi dina tax nit ki tey balaa jël dara di ko tasaar. ba ca des mooy maanaam tajaaxul nag maanaam nit ki warul am jot ba luñ lal ni kobas rek nga déglu ko. maanaam nit dafa war a am lu ñu wax maanaam zappel loolu nit di wax nga romb ko xam ne kii boo ko gisee doo ko sax déglu. am na xibaar yoo xam ne doo ko sax déglu parce que amul lu la njariñ te sa grandeur tamit romb na foofu. mais koo xam ni dangaa bëgg picc mu naaw nga ànd ak moom ginaar gu sab nga ànd ak moom yow doo dem fenn te da nga mujj nit ñi xeeb da nga xeebul lool ci bëti nit ñi. ndax ku ñu miin sa xuloo yàpp la loolu la wax ku ñu miin sa xuloo yàpp la koo xam ne bis bu nekk moo picc yi ak ginaar yaag lu jóg rek moom la ciy dégg bu yàggee nag ñu ni kii moom ku xaw a doy waar la ndax mënut a nekk ci réew mi te ku jóg rek mu daal di lay attaqué wala ku jóg moom ñoo ko cay nekkal. loolu xel doomu aadama war naa mën a waggar boppam rawatina nag ci ay site internet yoo xam ne doo xam fu ñu jógee doo xam fu ñu bokk doo xam ñi leen di administrateur yi sax fan la ñu nekk ay sénégalais lañ lu ñu doon kenn xamu ko. su ko defee yooyu xeetu site moom daanaka mën nga koo sappe rek dem sa yoon bi ci mujj mbokk jullit yi nga xool nag lii lan lay jur mooy an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma faaltum nadimin dal ci kaw nit gaañ leen wala nga yàq seenu der ba pare nag mbir yi mujj leer nga ne maa ngi jégalu kat xoom ni woon nii lay demee nit ki war naa mën a moytu loolu. bi ci des mooy nga neenal ko saa yi soo déggee lu dul noonu nga di loolu du jërut sonn kullun ala xasabihi ku nekk selon sa responsabilité fi mu toll ba ci borom kër gi nga xam ne ñaari doomam dong la am su déggee ñuy wax dara ci mbedd bi la ne ko yow loolu sa yoon nekku ci yooyu jëmut fenn. bu dee koy jàngal ko demal nga jàngate topp sa njàng bu dee ko nekk ci leen nga sant ko loola te jéem a kappal njaboot gi ba ñu moytandiku li nga xam ne ma di ndëgg sërëx yi nga xam ne dañ koo lal fu ne miine lañ àdduna ngir dañ koo miine léegi ci yu demee nii nit ku ci yeewuwul nag dañ ci yàq sa àdduna dañ ci yàq sa àllaaxira te li nga bëgg du sotti nit ñi ci fetteeru lañ gën a jëm ci gëngas lañ gën a jëm koo wax ku nekk jàpp ne léegi am na liberté wax lu ko neex ku nekk jàpp ne am na liberté def lu ko neex dafa am ay mesures yoo xam ne boo ko jëlul sa bopp da ngay mujj lap ci géej goo xamante ne kenn du la fa fekk. barakallahu li wa lakum fi alquran alkarim
ونفعنا الله وإياكم بما صرف فيه من الآيات والذكر الحكيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزين في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم صل وسلم على نبيك المصطفى وحبيبك المتبع نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.